nax sa bopp jamono ji jamono clic la ñun sonnuñu ci te plus ñuy wax plus barke bi di yokk plus bayre bi di yokk ñu ngi sant yàlla ndax su doon looloy détruire nit détruire nañ ma bu yàgg ba ñuy wax fii ci campagne bi balaa ñuy dugg campagne bi naan ay russe ko jox xaalis ay xam ma ay société britannique moo ko jox ay milliards ak lu ne ñu wax ko fi sos yooyu yëpp yàqaluñu dara ñoo ngi dox suñu dox dictature bi ñu bëgg a imposer fii defe naa dina jafe de ci ñoom ñu ñëwaat ma tëb yu bëree bëri ñu ñëw ci 2021 bi mois de mars 2021 mois de mars ci ay tappale ak ay caaxaan ay complot moom Macky Sall mënoon na ko arrêté waaye wax na ñëpp ni jekku naa ko loolu la gëmoon je le tiens fi mu mujjee ci moom xam na ko ñu def seeni tappale citoyen bu jógee këram war a dem tribunal yow am nga sañ-sañ ne ko yoon bii ngay jaar forcé te defaat nañ ko barki démb ku ñu convoqué kay suñu la nee 9h fexeel ba 9h fekk la fa est-ce que day xëy 6h du matin dem Pikine dem Guédiawaye doog a ñëw loolu Europe sa yoon newu ci ñu créé fi ay violence yoo xam ne gaañ na nit ñu bëri loolu ci xeetu violence yi la diggante février ba mars yéen ñëpp defoon sama kër char de combat fii char de combat fële mu mel ni Hitler la ñuy surveiller amoo sañ-sañu génn traumatiser sa famille traumatiser sa waa kër say doom suñuy génn jàngi sax dañuy tiit loolu lan moo ko ëpp ci xeetu violence ñu ñëw daal di utiliser violence aveugle ñëpp gis nañu Macky Sall dem recruter ay Samba Boy Samba Boy siège APR lañu newoon ak siège PS vidéo yaa ngi fi ñëpp gis nañ ko jox leen ay fetal ñu génn di tiire ci xale yi ba fukk ak ñeenti bakkan rot ci lan moo ëpp loolu ci violence loolu du violence loolu du fitna loolu du loraange bu ñu teg nit ñi Macky Sall mooy le président le plus violent bi Sénégal musa am fukki bakkan ak ñeent rot na ci ñaata nit ci blessé bi ñu paree ba léegi bañ na ne du recevoir mbokki ñi seen bakkan rot bañ na ne du leen indemniser ña ca gaañu ñun ñii ñoo leen di faj ba tey dañoo jël ab kër fii Wakaam dugal leen foofu di leen faj ñii ñu ngi ci rééducation ñii ñu ngi ci ay situation yu métti ñii dañoo tétraplégique weer wu ne dinañ ci def nu mu tuuti million ak genn wàll ci di leen faj Macky Sall ne yoonam newu ci du leen recevoir du recevoir seeni mbokk du indemniser ñi seen bakkan faatu mais loolu lan moo ko gën a rëy ci violence te pourtant bi ñu ne ab militantam faat nañ ko ci loo xam ne du violence bu ñu xam politique assassinat la dafa dem indemniser même ñi mu àndal ñi ñu dàqoon assemblée bi mu nekkee nguur dafa ñam indemniser leen ñii seen bakkan rot mu ne du ci joxe fukki dërëm te du recevoir seen wayjur loolu est-ce que am na lu ko ëpp ci violence est-ce que am na kon chaque jour nag ñuy dund ak ñoom loolu saa soo génnee coggal ñoo ngi lay topp foo dugg ñu ngi lay espionner sa kër dañ koy surveiller sa njaboot dañ koy surveiller say doom dañ koy surveiller loolu du violence essayer am une torture psychologique sur les gens te ci nguuru Macky Sall la xewee le 25 juin 2021 yéen ñëpp seetaan ngeen fii bañ may attaquer assemblée nationale député ñëw di def sa liggéey ñu attaqué la ci loo xam ne dañ koo yàgg a waajal ñu yàgg ñu koo yégal moo tax bi mu amee ki ko def defe naa dootu ko def wala marakisam fekkewu ko lu ñu yàgg a waajal bi mu amee da koo félicité moom
parce que yëfu xale yooyu lay def nit kuñ ne kii saaga na Sonko wala kii mu dugal ko ci avion photo ak moom président de la république lan moo gën a violent loolu